أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أطهر روح وجسد النبي المصطفى محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan seen site bi di Rafah TV tey nag ñu ñëw fi incha allah am mbégte baax comme ni ñu ko waxee woon ca Touba rek jugee nañ Touba ñëw ba fii ci aéroport international Blaise Diagne ngir teeratu suñu champion bi nga xam ne moo jël concours bi nga xam ne moom lañ doon def ci alquranul karim doon ko defee fële ci Dubai mooy musabaqatu Fatimatu bintu Mubarak yàlla dogal mu jël toogu bu njëkk ba ñu ñëw fii nag tey incha allah fii ci aéroport international Blaise Diagne di ko teertu sëñ daara yi ñu bari wax dëgg yàlla ñoo ngi ci yoon di ñëw ñun nag ñoo ngi fi ñëwagul nii mbokk sëñ daara yi bari ñoo fi ay jàngalkat alquran yoo xam ne min nañ leen ci waaru ñoom ñëpp tey jii ñu boole daara ja ak barab bi ñu nekk ngir leen tertu ganuk alquran gi ñu taxaw ci incha allah benn mbokk boo xam ne ñoo ngi koy wax sëñ Abou Taha dañ koy jox mu nuyoo rek incha allah bu ñu noppee ñu laaj ay laaju yu yam rek incha allah ngir lan moo waral seen taxawaay fii asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bismillah walhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala sang bi noo ngi leen nuyu di la ziar di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp télévision Rafah TV tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu yokk seen barke amiin sëñ Abou Taha ginnaaw bi ñu leen nuyee ndokkeel leen ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moom la sëñ daara di liggéey ci alquran ji macha allah muy liggéey boo xam ne wax dëgg yàlla liggéey mucc ayib la te lan moo doon seen mbégte ba tax ngeen la ak lan moo waral ngeen ñëw fii waa alhamdulilah wolof day wax ne ku ñu wokk sa picc ku nekk nga dooxlu kullu xisbin bi ma ladayhim farixuun nit ñi kenn ku nekk la nga nekk ca ngay bëgg nun nag yàlla danoo boole ci ñi nga xamante ni seen xëy ak seen ngontu ci jàng alquran ak jàngale ko liñ ci jot am ñu jéem koo def ci dënni doomi julit ñi loolu nag képp ku ci nekk ak foo ci nekk ci àdduna bi ñoo bokk luñ nekk maam ñoo bokk mbuus loolu daa tax bi ñu nekkee ci réewum Sénégal yàlla dogal ab jongante di am fële ca bitim réew ca Dubaï ni nga ko waxee musabaqati Fatimata bint al Mubarak Sénégal di ci bokk ay at boobaak léegi di jëli ndam ba ren yàlla dogal sunu donga sunu jarbaat bu tudd Soxna Ndete Cissé bokk ci woon yàlla dogal it mu jël raw gàddu ga maanaam mboolem réew yi nga xamante ni ñoo fa daje woon bi ñu jongante ba jongante bi jeex ka féete ca kanam Soxna Ndete Cissé la Soxna Ndete Cissé moom mi nag Sénégal gi la déparé woon te Sénégal gi lay dellu si tey kon Sénégal la dem doon ndam la indil waaye ci biir Sénégal nag daa am ñoo xamante ne ñoo féetewoo ak lim nekkee ñoo féetewoo ak ndam lim am mooy ñi nga xam ne nag dañuy xëy ci téere bi ci jàng ak di ko jàngale muy seeni daara yeeg seeni njaay tigeeg donga daara yi looloo tax ndam loolu nga xamante ne Soxna Ndete am jàpp naa ni li muy yëg ci xolam wala ab sëñ daaram di ko yëg ci xolam ci mbégte moom ak mi ngay yëg ñoo tolloo mi may yëg tolloog moom ak moromi dongaam yi ci sama ginnaaw li ñu yëg ñoo tolloo ndax kullu xisbin bi ma ladayhim farihun kon daal mën nañu wax ne daal kon mbégte mi nga xam ne daal moom la ñu am ñun ñi ba tax ñu ñëw fi sëñ daara yi fi ñëw yëpp mbégte moom la ñu am daal ngir gëm ne seen dongo moo demoon jàngi yàlla dogal lañ defoon ci moom mu dem wane ko ba yàlla dogal ñu wane ne kon am na ci lu mucc ay poñ ñu doon laaj moo ci jiitu waaw yàlla dogal mu ñëwaat fii macha allah ñoo bokk courant bu ñu maas courant bi ñu maas mooy waxi borom bi subhanahu wa taala alquranul karim téere bi nag daa xàmmewul melo xàmmeewul làkk xàmmeewul gox xàmmeewul âge xàmmeewul dara moom day boole ñëpp ci wa inna hadihi ummatukum ummatan wahida looloo tax mbégte mii sunu président léeg-léeg da koy wax léeg-léeg ay mbokki président dañ koy woo bu lu mel nii xewee di ko félicité kon ñoom ak fañ dëkk sax doon duñu ay sénégalais ñu ngi ci yeneen réew jiite yeneen réew bokk nañu ak Sénégal mbégte mi kon yow ak man donc yi ci ginnaaw ak sunu caméraman yi ak ñeneen mbégte mi ñoo ko bokk te moo tolloo ni ma ko waxee ndax ñoo bokk lu ñu maas te mooy téere borom bi subhanahu wa taala barakallahu fiik jërëjëf sëñ Abou Taha macha allah barakallahu fiikum yal na yàlla fay leen tabarakallah macha allah wax ji di ngeen ko waxee ñoo ngi fii wax dëgg yàlla mbokk yeeg ñëpp a ngi fi waaye juru xale bi seeni mbokk yeeg mbokk donga daara yeeg am ni jàmb yeeg soppe alquran yi ñëpp a ngi fi daal ngir teertu fii ñu waxee yéen nag ñoo ngi ci waxtu wi nga xam ne daanaka 16 heures tegal na lu mat 20 minutes gan gi wàcc na ci jàmm ak salaam incha allah ñoo ngi xaar nis tuuti rek mu daal di génn ci buntu bi incha allah rabbana ñu teerte ko ànd ak yéen sëñ Mourtada ñu toppale ñu xoolaat gan ñi nga xam ne ñoo fi teew incha allah macha allah nit ñoo ko waxee ba tey rek wax dëgg yàlla ni ko sëñ Abou Taha waxee rek kullu xisbin bi ma ladayhim farihun ñoo ngi fii ci aéroport international Blaise Diagne ba tey ni fi sëñ daara yi ñëwee teew tamit noonu la fi soppe alxuraan yi teewee soppe alxuraan wax dëgg yàlla ñoo ngi ci taxaw ak kenn ku ñu wax Mansour Ndiaye Ndar nekk ci kuréel goo xam ne ñoo ko wax al ihsan di jàmbar joo xam ne wax dëgg yàlla mën nañoo wax ne ci ñuy liggéeyal téere bi la bokk moom ti mu ñëw fii comme ni nga xam ne noonu la fi sëñ daara teew dañ koy laaj incha allah ban yëg-yëg la am boo tax mu war a teew fii incha allah ginnaaw bu ñu ko joxee mu nuyoo ba noppi asalaamaaleykum wa rahmatullah si Mansour Ndiaye waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu maa ngi nuyu ñi topp Rafah TV ñëpp rawatina yéen ñi nga xam ne yéen yor chaîne bi di ko doxal
ñu rafetlu bu baax seen liggéey ak yitte ji ngeen def ci diine ndax muy chaîne boo xam ne spécial diine la léppam ci diine la ko teg loolu nag ñu ngi koy rafetlu bu baax di leen ci encouragé ndax di ñaan suñu borom baril seeni kem suñu ñëw fii nag wax dëgg yàlla du leen lu dul li fi indi mbokki jullit yëpp mooy am mbégte ci ndam li nga xamee ne suñu borom defal nañu ko muy ñun ñi nga xamee ne ñooy yëngu ci alquranul karim moo xam ab jàngalekat la moo xam ab jàngkat la moo xam ab soppe alquran la ndax képp koo xam yaa ngi yëngu ci alquran rek moo xam moom même bu dee da ngay dimbale sax ab sëriñ daara ci ahlul quran nga bokk ci ahlul quran huma ahlullahi wa xaasatu léegi loolu nag mooy suñu teewaay fii muy ndam loo xam ne ñun ñoo ko moom bu fekkee ne bi si fa xaasa la ñu ñoo ko moom waaye bi si fa ama ndamul Sénégal la ndamul Afrique la waaye ndamul jullit ñëpp la mbégte mi ñu ci am nag mooy mbégte mi ci ñëpp am mi ci jullit ñëpp am ndax li nga wax léegi kullu xisbin bimaa ladayhim farihun kuréel gu ne am na loo xam ne moo leen di bégloo am na ñoo xam ne ay caaxaan moo leen di bégloo am ñoo xam ne football moo leen di bégloo am ñoo xam ne biñ masee teg tànk fii ay caaxaan moo leen fi tegloo woon seen tànk ñun nag kon su fekkee ne kenn ci ahlul quran kenn ci nitu diine am na ndam loo xam ne international la adduna bépp doon ko xëccoo lu mat 50 pays di xëccoo ki dàq jàng alxuraan wala ki gën a mokkal alxuraan suñ borom ne ci Sénégal lay génne muy jigéen di xale bu ndaw teg ci mu boole ñaar di xale ba pare di jigéen teg ci muy kemtaan goo xam ne tey dem ba Afrique waxuma la sax Sénégal mais Afrique di xëccoog naar yi alxuraan jël ko indi ko ci seen réew loolu ndam mu gënu koo kawe ndax ci naar yi fa la alxuraan wàcc baat bu neex fa la fekk baax mokkal gañ daan yéem fa la fekkoon baax mais léegi kon bu ñu demee ba Afrique wala Sénégal jël ndam lu toll noonu loolu dañuy wax ne jaaraama sëriñ daara yi nga xamee ne ñooy def seen yitte ci xale yi wax dëgg yàlla kenn mënu leen fay sëñ daara kenn mënu ko fay waxuma la ay salaire yi ñuy wax salaire sëñ daara di ko xeeb du sax seen objectif bu fekkoon xaalis doogu moo leen ci bàyyi heure bii jóge nañ ci bu yàgg ndax toog ci xale yeewu fajar njël 6 heures du matin wala 5 heures du matin di jàngale ba 23 heures bala ba minuit loolu bu yàlla taxut rek doo ci yàgg kon ñi ngi jaajëfal sëñ daara yi bu baax di leen di wax mbooleem koo xam ne soppi alxuraan nga rawatina ñi nga xamee ñooy njiiti réew yi ñi nga xamee ne ñoo ŋànk wàllum njàng mi ñu gën a taxaw sëñ daara yi te xam ne budget bi ñu am jàng taxu ko jug ñu koy def ci école yeeg yeneen yi nañ xam ne sëñ daara yi ci lañ bokk te xam ne ndam yi ñuy am yëpp ñoom ñu leen koy indil façon jongante bu ne def nañ ko ci àdduna ndam yi ñu am ay ndam yu suufe la ñu doon ay deuxième troisième waaye jël première dañoo dem ba miin ko sax ba léegi bu amatee sax du nekk loo xam ne day yéem nit ñi xas nañ ko ba miin waaw loolu daal ñu ci encourage ñëpp di ñaanal suñu borom ki nga xam ne moo jël ndam li jikko ki nga xamee ne moo ko doon jàngal suñu borom defal ko tawfiix ba ñu yàgg am ndam yu mel nii yàgg fee teew di teeru ahlul quran waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf Serigne Mansour Ndiaye Ndar muy jàmbaar macha allah di jàngalekat alquranul karim boo xam ne di nekk ci waar wi di jàngalekat alquran mas na ko wax waaye nag di commerçant macha allah gis nga mbokk yaa ngi tàmbalee ñëw wax dëgg yàlla ñoo ngi gis mbokk yu bëree bëri macha allah aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah Cheikh Omar Fouti yu macha allah ni ngeen defi tey macha allah déedéet abadan tabarakallah alxayr macha allah naka waa Mbour bàyyi ñoo ngi jàmm rek macha allah comme ni nga ko waxee si Mourtala gis nga mbokk yaa ngi ñëw ñoo ngi nuyu toog Serigne Omar Fouti Cissé mi ngi jógee ba Ndar moom tamit macha allah ñëw dajante ak si comme ni ñu ko waxee wax dëgg yàlla fii ñëpp a ngi fiy teew te ñëpp a ngi ñëw te ñu nekk ci yoon yi ñoo ngi ñëw ban yëg-yëg ngeen am Serigne Omar Fouti ak la moo waral ñëw gi jóge ba Mbour macha allah Cheikhana yëg-yëg bi moom wax dëgg fi yàlla yëg-yëg mënu ko ëpp ndax mënunoo am lu ëpp lii ndax lii ndawut te tuuti wut jongante boo xam ne moo gën ci xeetu jongante yi muy jongante ci wàllum alquranul karim waaye ci wàllum yaatuwaay moo gën a yaatu ndax aduna gépp ku séqoon donc bu jóge fii ci sunuy daara daal di teew ak aduna gépp di ko xëccoo mu ne Sénégal ñoo dàq jàng alquranul karim ci aduna bi hada kabir wa baadu fal insanu laysa yashrufu illa bima yaxfaduhu wa yaarifu ci lii rek la ñu mën a teddee ci lii la ñu mën a yégee ci lii la ñu mën a yëkkatee sunu loxo kon alquranul karim allahu akbar ca kaw baraka rahmaanu fiikum ñëw ni moom noo leen def ba ñëw da ngeen ñëw seen moyen bopp dagg seen yitte wala waaw macha allahu taala man sama oto laa andi waaye waa ahbab gàcce ngaalama ñoom wax dëgg fi yàlla maye nañ biis Mbuur biis baa ngi ñëw insha ci yoon wi loolu wax dëgg fi yàlla nekk jéego yu rëy yoo xamante ne ahbabul quran ñoom def nañ ko di ñaan yàlla buur bi subhanahu wa taala mu gën a yokk seen man-man ahbab di gën a yaatu ba képp kuy sëriñ daara ci biir réew képp kuy soppeel alquranul karim nga nekk ci biir ahbab di ci gis sa bopp macha allah mooy soppee alquran maanaam mooy boolob mu ngi noonu mooy boolob sëriñ daara yi nga xam ne ñoom ñooy njëkk defal seen bopp xaaruñu ko ci kenn ñooy njëkk defal seen bopp di jéem ca lanu am ca lanu man ku ñëw daal di leen cay fekk macha allahu taala baraka rahman amin wa yakum macha allah cheikh rabbana yubarik fikum amin wa yakum macha allah tabaraka rahman macha allah comme ni ñu wax rek
waaw bisimilah sëñ bi na ngeen def ba jàmm rek macha allah alhamdulilah naka coono yi tur bi naka la. sëñ Dame Sylla. sëñ Dame Sylla. sëñ Dame Sylla foo bàyyi ko. Géejawaay. Géejawaay lan moo war a nekk sa taxawaay ba tax nga jógee Géejawaay ñëw fii. xanaa am ci yëg-yëg bu kawe kawe. macha allah boo xam ne fees na sama xol lool. ndax lii dafa doon loo xam ne dafa rëy lool ci askanu Sénégal. mel na ne lu ndaw nii ci gisin waaye lu rëy la ci yàlla. ndax boo xoolee soxna si. ndaw la. te ñi doon joganteel ñu si bëree bëri dañoo namp langue arab te ku ne xam ne inna anzalna alquran arabiyyan alquran ci langue arab la wàcc waaye suñu borom taw fiixal ko mu dem ci góorgóorlu suñu daara bi ko doon jàngal ak góorgóorlu moom mu dem nekk ci kaw bopp bi nga xam ne ñi namp langue arab sax yàlla dogal na moo leen féete kaw ci wàllu njàngu alxuraan ci njàng macha allah muy doon lu yéeme dafa doon loo xam ne ku am bëti xol di xalaat te yàlla ñor la lii dafa war a doon lu kawe sa ñor dafa war a doon lu rëy ci yow te waroo ko tuutal heure bi war naa fekk mboolem Sénégal yëpp daje fi waaye nag alhamdulilah sénégalais waroon am ak tey nu ñu waroon a mel fii waroon bépp sénégalais bu nekk ci réew mi te diine ñor la heure bi waroon naa la fekk fii waaw wallaahi heure bi waroon naa la fekk fii wallaahi waaye nag lii day wane rek da suñu borom waxoon inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun waaw kon daal ñoo ngi ndokkeel askan Sénégal yëpp rawatina waa Touba ndax la suñ bi waxoon rek man la kanil Qur'aan tam lii kan yadum loolu day def ay jeexit ci ndam yi nit ñi di am ci alquran ci jamono ji waaw moo tax sant nañ ci bu baax daal sant nañ ci bu baax macha allah comme ni ñu ko waxee rek ba tey ñoo ngi ci aéroport bi rek bëgg ñu dara ump leen bëgg nañ lépp loo xam ne mi ngi fi bàyyi ko rek bëgg nañ yéen ñi nga xam ne yéenee safoo Rafah TV ak foo leen mënti nekk bëgg nañ ngeen jot ci moo tax tey ñoo ngi taxaw ak si Abdou Lahad Wañaan di kenn koo xam ne wax dëgg yàlla wóorale la ci suñu Cheikhouna Cissé di mbokkom daaraam gis nga ko mu ñëw fii wax dëgg yàlla nit koo xam ne da ko fas yéene tertu te incha allah lu bari ci programme bu soobee yàlla moo ko suñu Cheikhouna ñoo ko fas yéene ànd ak ñenn ci xale yi daara ji nga xam ne ñoo soxna Ndati Cissé ñoo bokk daara mooy daara Maarif Islami mooy xale yu nekk ci ginnaaw suñu Cheikhouna suñu Abdou Lahad Wañaan moo taxaw ni incha allah suñu kanam ñu fas yéene koo laaj incha allah moo ko waajuróom bi nga xam ne mooy waajuroo xale bi nga xam ne moo demoon fële ca Dubaay ñu koy wax soxna Ndati Cissé si Abdou Lahad lan moo doon say tànk fii ak ban yitte ban mbégte ngeen am ci taxawaay bi fii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonente bi salallaahu alayhi wa sallam ñoo ngi am mbégte am kontaante ci fii ñu ñëw tey ak li ñu fi andi. muy yàlla dogal ñu am donga boo xam ne nii dafa nekkoon ci dëkk bi doon jàng alquran. ban dëkk la. dëkk bi mooy Touba. nekk moom la jógee fa la jànge alquran fa la juddoo fa la yaroo. doon fa jàng ba yàlla dogal ñu génne woon ko mu dem Dubaay. doon concours ak 55 réew yoo xam ne ni mondial la monde bi ñëpp amoon accès ci bokk ci ku bokkut it yow yaa mënta dem rek waaye bu la neexoon bokk ci. mu dem yàlla dogal mu jël fa première. di jàng it riwaaya boo xam ni mooy riwaaya warsh nga xam ne riwaaya bu riis la. boo xam ne nii nit ñu bari sax daw nan ko ngir jafe gum jafe ci ay atteem ay muduudam yoo xam ne daf koy xëcc yu bari ay xeetu. taqliilam ay xeelu tashiilam ñu bëree bëri ñu daw ko mu ñëw ànd ak mbooloo jàng riwaaya boobu dugg première place moo tax ñu ñëw fii ànd ak suñu xarit suñu wëllëree Serigne Cheikhouna Cissé nga xam ni ñëpp xam nañu moo tax ñu ñëw fii bëgg koo teertu. nongali moom agsi na wala agsi gut. agsi na jamono ji agsi na léegi waaw jot naa léegi sëriñam mu ne ma agsi nan ba wàcc. agsi nan ba wàcc waaw. ko waxee sëñ Abdou Lahad da nga wax ne comme riwaay bi nga xam ne moo ñu wax riwaay warsh nga wax ci ay sew-sew yoo xam ne jot nga ko tudd ndax yéen bi gone gi jàng ñàkk gi nga xam ne sénégalais yi kenn déggul ñu fëgg wala dara ndax yéen riwaay bi yeneen ci doon déglu ay yàq ci biir moom bi doon jàng wala déet. hakasa alquran dafa sew alquran dafa yaatu li mu jàng li muy rëy ñun ñi nga xam ne nii xam nañ ci tuuti doon nañ ci bàyyi xel ay mbir yoo xam ne doon nañ ko yëg ci biir njàng mi yoo xam ne ñu ngi koy yëg di ko bàyyi xel naan yii mbaa duñ ko toppee ndoomte kiiwuñu ko noonu mënees na ko toppee waaye mënees na ko bañ a toppee léeg-léeg yu ci bari yoo xam ne nii waaye nag bëri waaye am na ay sew-sewaan yu tuuti yoo xam ne kii na loolu nag day firnde ni alquran du mat kon day wane ne ndate ba léegi mi ngi nekk yoonu toolu ci doog a jàng ndax ba léegi rek dese na lu bëree bëri te bëgg nan mu yokk ci xam-xam bu bëree bëri bëgg nan mu yokk ci yarub diine ba ëllëgati si biir lii suñu yéene mu continuer di ko defal ay moroomam ngir macha allah waaw macha allah. waaw li nga wax nag boo ko waxee du jaaxal sénégalais nga ne soxna Ndate njàng mi mucc ay ñëpp dégg ko ñu laaj ko lu mat juróomi laaj taxawut fenn yow nga bëgg wax am na ay sew-sew yoo xam ne di nga ko sew-sew yooyu moom
comme noo ko mën a misaalee sew-sew yooyu ci biir njàng. sew-sew bi bari na léeg-léeg mën nañ cee tudd lu mel ni alwaqfu wal ibtidaa. macha allah li ci ëpp solo mooy fi mu war a daaneele buy daaneel. léeg-léeg mu daaneele foo xam ne nii. daaneel bi baax na wala baax na waaye daa am lu ko gën a baax. xëy na moo tax mën naa am topp ñu ko. waaw dafa am daaneel boo xam ne baax na waaye bu demoon ba nangam lay gën a baax. waaw kay waaw daanaka yu mel noonu lañ ci ëpp a seetlu. waaye du maxaarijul xuruuf wala sifaatul xuruuf. te yooyu gars yi dañ koy noté yëpp dañ koy jël ay bu wér a wér te li ci gën a yéeme moom du arab te xam-xamam eggul ci jàng li ñuy wax naxwu wala grammaire ba pare yooyu mu maîtriser ko lool ba nga xam ne benn nga ci mën a gis wala ñaar. macha allah kon loolu day wane njàmbaaruk sëriñ daara bi njàngaaru xele bi. macha allah ñaar yëpp. jërëjëf sëñ Abdou Lahad Wañaan macha allah dégg nga ni mu ko waxee wax dëgg yàlla wax ji li mu wax lu bari feeñ na ci mooy njàmbaari sëriñ daara bi njàmbaari xale bi sëñ daara bi jàmbaar nangu naa sonn nangu naa jàngale waaye xale bi tamit am na dégg te wax dëgg yàlla nangu naa jëfe lañ koy defaloo macha allah ci foofu rek la ñuy toxee macha allah waaw sëñ Seexuna nag ku ko xam ko ci alquran xam ko ci jàmbaare xam ko ci ràññeeku ndate njëkkutey dem ci concours bi ci jamonoy màggal gi rek demoon na ci concours jaayisa Cheikhul Khadim jëloon fa 2e place exe kooku ak baneen xele loolu demoon na ci Sénico yi jël fa 3e place waaw moo kon ndate yàgg naa ràññeeku waaye sëñ Seexuna it yàgg naa ràññeeku ci alquran macha allah moom ku jàmbaar la Cheikh naa jàmbaar la comme ni nga ko waxee wax dëgg yàlla jaayisa boobu nga xam ne mooy jaayisa Cheikhul Khadim bi ñu doon amal ci màggal gi yaakaar naa sëñ Cheikh naa mi ñaari dongom yaakaar naa bu ma juumut bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñoo gagné woon macha allah kon loolu yëpp wax dëgg yàlla day woon ak njàmbaram ñoo ngi taxaw waajur mi nga xam ne mooy waajuram bu jigéen incha allah dañ koy laaj incha allah moom soxna si ni ngeen def salaamaaleykum wa rahmatullah tur bi naka la soxna Boussa Dieng. soxna Soora Gadiaga. soxna Soora Dieng. soxna Soora Gadiaga. lan moo doon sa yëg-yëg bi nga yëgee ne sa doom dem na fële. xam naa kontaante ak xol bu sedd rek. waaw xam na alxuraanul karim moom. tànk kanam waaye amul yooyu gannaaw. waaw sant bu baax a baax kër sama xol sedd na guy. ndax loolu la papaam bëggoon. teg ko ci alxuraan mi jàng ba ni mu dëddoo man mi yaay mi tam yàquma ci dara. bàyyi ko sëñ Seexuna rek. ndax Seexuna moom it ku ko xam ci alxuraan nga ko xam. ci suñ kanam la jànge ci suñ kanam la xame lim xam. ci lu baax lañ ko xam. waaw di sant rek di ko gërëm. waaw moom sëñ Seexuna sa doom dem na fële ba nga yëg ne gañe na te moo jël première bi ban yëg-yëg nga am ak naka nga ko dundeewul bett na la wala bettu la. waaw bett na ma bettu ma de ndax sëñ Seexuna njëkkul ci bi concours tey. waaw ndax dem na demati soxna Ndate it njëkkul ci bi tey. yóbbu na ko yóbbooti ko. kon bett na ma bettu ma daal. waaw xol bu sedd daal laa ci àndal. waaw en tant que yow mi nga xam ne yaay lan ngay soññu yenn jigéen yi nga xam ne dañuy wax naan njàngum jigéen amul solo te wax dëgg yàlla yaakaar naa yow war a mën a wedd baat boobu ndax yaakaar naa soxna Ndate bii du benn yoon du première fois mu def ko yaakaar naa jël na ay ndam yoo xam ne ci alxuraanu karim da ko jël yow njàng mi da nga ci doon jàpp ak yow ba xam ne yow da nga ko bàyyi woon lépp sëñ daaram wala ak lan ngay soññ tamit leen jigéen ñi. man sama doom soññ rek mu jàng. muy jàngi rek. féete ca daara ja di jàng. Ndate mii. daawul ñëw ca kër ga guddi daawul ca ñëw bëccëg. ci daara ji lay yendu fi lay fanaan. jàng laa ko def loo woon ndax sama doom jàng rek laa bëgg ci moom waaw. nga xam ne yow nangu nga muñ lépp daal. noonu na maa muñ léppam dama doon baleeg naan xale bi léeg-léeg mu jàng yooyu yëpp musuma def loolu déedéet wallahi asim. kon lan ngay soññ waajur yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan ay jigéen. xanaa ma di leen soññ rek. di leen ñaax ñu góorgóorlu ci seeni xale. pour jàngaleel alxuraanul karim. teg leen ci yoonu lislaam ci yoonu baax. man da jigéen bi ma dégg. loolu laa lay soññ nga góorgóorlu ci sa doom. jërëjëf waaw. jërëjëf soxna yar ko waaw macha allah jërëjëf soxna Soda kon nag lii mooy li nga xam ne kàddu yi mooy ñëwagun fii ci Rafah TV incha allah ñu ngi xaar ba suñ candidat bi génn incha allah ak ñeneen ñu war a àndal bu soobee yàlla incha allah. waaw ba tey ñu ngi fii ci aéroport international Blaise Diagne ñu ñëw fii ci kàngam yi nga xam ne macha allah kàngam yi daara lañ kàngam yi alquranu karim ñu koy wax soxna Jaara Ngom mu nekk koo xam ne wax dëgg yàlla yi ñuy jël bokk na ci ñi nga xam ne ñi njëkk a ràññee ci dëkk bi la mu koy jël macha allah moom wax dëgg yàlla Rafah TV dem na fa seete woon ko bi moom tamit yàlla dogal na demoon na Dubaï moom tamit jël fa ndam macha allah muy jàmbar joxoon wax dëgg yàlla daal ñoom ay royuwaay lañ ci seen moroomi jigéen ñi ak si moroomu góor ñëpp képp koo xam ne rek yaa ngi woon doon yeexamtalu ci téere bi ay royuwaay lañ ci yow mu ñëw fii tey ci fi nga xam ne mooy aéroport international Blaise Diagne ñu koy laaj incha allah moo fi nekk ay tànkam soxna si ñoo ngi lay nuyu incha allah moo war a nekk say tànk fii. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di fay di wax ne li tax ñu ñëw ci kii bi aéroport bi nag wax dëgg yàlla mooy seet si ñëw jël si kii suñu champion bi. macha allah mooy soxna Ndate Cissé macha allah dëgg yàlla def na loo xamante ne si moom
suñu mbégte la ci ñun ñëpp surtout waa Sénégal jëlalu ko waa Touba kese waaye waa Sénégal si jëmmam la ko jëlal wax dëgg yàlla macha allah mooy koy ñaanal muy njiglaayam te mu muurloo ko. yéen ñi moom da ngeen di déggante ba da ngeen di joxante ay conseil seen biir kuy dem ngeen koy conseil wala lan ak yow tamit lan ban yëg-yëg nga yëg ne bi mu demee foofu. waaw moom nag wax dëgg yàlla ñoom moom. comme bu fekkente ne ñun suñu biir. balaa ngay dem kenn ku ci nekk balaa moo dem faaw ku mu gën a jege rek. ca moom lay dem. nga xam ne koo xam ne yàgg naa dem ci concours ci moom lay dem mu joxe koy conseil. waxtaan ak moom. ba nga xamante ne si comme xelam dellu si na ba nga xamante ne si dootul xalaat dara du comme bu demee ba foofu dara du ko jaaxal daal. macha allah waaw man wax dëgg yàlla nag kontaan naa trop ci concours bi ñu doon def wax dëgg yàlla kontaan naa te li ma si gën a neex nag mooy ragalu fa amul kenn ku muy ragal foofu. tabarakallah xam nga bu fekkente ne waaw xam nga bu fekkente ne Sénégal surtout nit ku ñuul. buñ demee si genre concours yu mel noonu buñ gisee naar yi ni ñuy taree. ak tamit alxuraan ñu wàccee ci ñoom. tamit dañuy xaw a mel ne ku leen xaw a ragal ku am complexe ci ñoom waaye nag moom wax dëgg yàlla def na ne moom suñ borom suturaal na ko ci loolu waaw wax dëgg yàlla alhamdulilah. yéen jàpp nga ne moom foofu dund na fa ay jafe-jafe yow mi nga xam ne njëkkoon nga faa dem ak moom wala ëmb fa benn jafe-jafe ci dem gi ak ñëw gi. déedéet jafe-jafe moom mën na faa bañ a am ndaxte boo xasee ba jógee sa réew. jëm ci aéroport boo xasee ba wàcc. moom say jafe-jafe jeex na doo amati benn problème ba ngay ñibbisiwaat incha allah dëgg yàlla ñoom ñoo lay jàppale ci lépp ñoom ñoo lay jàppale ci lépp ba ngay ñibbisiwaat. xam naa kenn du tàggatoo yow te wax dëgg yàlla nag te jàngaloo la alxuraan dañoo bëgg léegi nga jàng tuuti rek incha allah ñu dégg la te riwaay bi nga jàng présenté ko ñu dégg. maa ngi jàngee ci riwaayatu Bazzi an Ibn Kathir. macha allah bismillah. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. jërëjëf soxna Diarra Ngom macha allah barakallahu fiik yal na yàlla defal la barke def la mag te sàmm la macha allah mbokk yi kon loolu bokk na ci incha allah ba tey ñoo ngi fii ci aéroport international Blaise Diagne di leen toppal yi xew-xew yi nga xam ne ñoo fi am incha allah ba tey jii rek ba tey suñu candidat bi génn gut gis ngeen suñu mbokk yi suñu xalifa yaa ngi nii Serigne Khady Diakhaté mooy ñëw nii si Mourtada ñu ñëw incha allah Serigne Khady Diakhaté incha allah rabbuna ñu am mbokk yaa ngi nii Serigne Bachirou Sakho Serigne Salihou macha allah mbokk yëpp wax dëgg yàlla ñoo ngi ñëw incha allah salaamaaleykum sëñ bi Diakhaté leen def waa jàmm rek alhamdulilah Diakhaté sëñ bi ñu ziar baax macha allah alhamdulilah ñoo ngi ciy liggéey bi tabarakallah macha allah ñoo ngi taxaw ak Serigne Khady Diakhaté di kenn ci ñi nga xam ne ñoo jiita rabita madarisul Qur'anil Karim fi Sénégal rawatina ci farax bi nga xam ne moo nekk Touba mu ñëw fii tey moom tamit ndeysaan teew fii nga xam ne mooy ci aéroport international Blaise Diagne ngir teertu suñu candidat bi nga xam ne moo demoon fële ca Dubaï yàlla dogal mu jëlee fa raw gàdd ga jël place bu njëkk ba ñu ñëw fi ne incha allah ñu war koo teertu comme ni ñuy teertoo buur en tant que doomi daara doomi Touba yu jugee Sénégal
dem ba Dubai yàlla dogal mu jël fa première ci jongante bi mu doon def incha allah rabbana sëriñ Xaaru Jaxate di suñu waay ji ñoo ngi leen nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Cheikh Mahamadul Basir ñu ngi leen di delloo nuyoo di leen siyaar. lan moo waral sëñ bi tànk yi ngeen ñëw fii en tant que yéen ngeen nekk ay kilifa mënoon na toog foofa di woote ngeen jugee Touba ba fii ngir lan ngir teertu ci xale bu ndaw bi nga xam ne moom mooy jugee Dakar moom mooy jugee fële Dubai ci jigéen ngeen ñëw di ko tax la moo waral seen yëngatu bi. waa yëngatu bi. ñëw ba fii. alquran moo ko waral. alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin. ndamal jullit yi. yëpp ci àddina waaye ndamal ahlul quran. ndamal waa Sénégal. loolu moo tax bi nga xamee ne suñu borom def na tawfeex gu rëy gii. li ñëpp bëggoon. suñu borom baaxee ko suñu réew. alhamdulilah. baaxee ko kenn ci suñu doomi dëkk. macha allah soxna Ndate Cissé. feeñal mbégte moomu. wan suñu borom ne buy wax i'malu ala Daawuda shukran. jëf ju nekk dafa am cant gu ca yey. dafa mel ne jëf ji. cant gi ci yey bokk na ci ku ko man nga jóg ñëw ba agsi fii gàttandu ko teeru ko tatagal ko sagal ko sant suñu borom wan ko ne ko am nga lu rëy ba yeneen moroomam yi di ay ndaw su ëllëgee ñu yëg ne seen morom ba mu amee ndam day suñuy kilifa jógoon nañ ñu jël seen itte jëpp jëme ko ci loolu kon encouragé ko tas ji ay moroomam ak wan suñ borom ne ko bëgg nañ ci liñ ñu defal te ñu ngi la ciy sant mooy sababu tànk yu ñu ànd ak kilifa yi ñëw fii incha allah. mbooloo mi indi gi ngeen indi fii dañoo ñëw seen i ndimbali bopp wala dafa am dañoo am ay ndimbal yu bàyyi ko ci état ba tax ñu ñëw fi ndax lu mel di wax dëgg yàlla en tant que doomi Sénégal bu demee nga xam ne buy toog dañ ñaan ministre Sénégal la ñu wax dañu wax bàyyi ko dëkk sanga wala bàyyi ko quartier nga xam ne réew mi mu bàyyi ko la ñuy dara ndax lii da ngeen ko ñëwee ci en tant que état moo leen jox ay moyen wala yéen a ñëw seen moyen bopp. dañoo ñëw comme ay jullit yu seenu téere am ndam seen doom am ndam. Allahu akbar. dañoo ñëw comme ay jullit yu seenu téere am ndam. seen doom am ndam. ñuy ñëw di wane si suñu mbégte. tey soññ ci loolu mbokki jullit yi. ñu bàyyi xel ne mbooleem kuus yi nekk ci réew mi. ku ci génn am ca ndam. ay moroomam danañ jóg ba fees dell. ñun nag suñu moroom mooy ñii ahlul quran ñoo am ndam kon kenn ku nekk doo xaar état bu la ca fekkee fekk na la ca doo xaar ab ONC bu la ca fekkee fekk la ca waaye ku la ca fekkut it nga def say pexe ba ñëw rek incha allah kon noonu lañ ñëwee. alhamdulilah ginnaaw bu mu ñëwee ba noppi est-ce que waajal ngeen def ay effort ngir fexe ba mu àgg ci fi mu war a dem yëpp rawatina ci kilifa yi buñ ko waxee lu mel ne bu demee Touba ci xalifa ba rawatina Sénégal gi nga xam yéen a ngi waaj ba xam bu ñëwee mu dem ci nga xam ne moo fay jiite Sénégal yëpp di président la. waaw loolu moom ñun ci suñu wàll ñi ngi waaj lépp incha allahu taala su ñëwee tey jii dem Dakar def yëngatu ya muy def Touba bu ñuy agsi danañ fekk Cheikh Mouhamadoul Xabaat mi sëriñ bi dénk loolu ca buntu kër sëñ Touba ga mu taxaw di ñu fa nekk bu soobee yàlla loolu la mujj a waxanteeg moom. fii tamit sànq nii am na ministre conseiller bu ma woo bu fekkee agsi wutit mi ngi ci yoon di ñëw moom it wax na ne yaakaar na ne la ca war danañ ko def kon ñi ngi yaakaar ne fu mu war a dem fu mu war a dem moom déplacé wu na ba ci biir APS bi ñu ngi doon waxante mu jógee Dakar di ñëw ñun ñu nekk ci kaw yoon wi di ñëw waaw incha allah. ban bis la war a dem Touba incha allah tey alxamis la war a dem Touba bu soobee yàlla. incha allah ñi ngay wàcc 10 heures la war a départ Dakar. incha allah waaye xam nga ne population wu Sénégal mooy population wu Quran. yaakaar nañu ne la tàmbalee buntu Pikine. poste Thiaroye. Kër Mbay Fall. Tëngéej. Pout. Thiès. Ceneba. Xombal. Bambey. Diourbel. ba muy ñëw croisement nga boobu fekk ñu taxaw incha allahu yaakaar naa fu mu fi dem dana fekk mbooloo ma fa nekk yëpp. Sénégal yëpp di ko fa xaar. ñun danañ ko jëlee si foofa. ci rond-point Ngaabu ba. yóbbu ko jaar ak moom biir Mbàkke. dugg biir Daaru Salaam. génn si ci rond-point bi fekk foofa mbooloo waa Touba. ñu ànd ba yóbbul ko sëñ Modou Xabaan ca buntu kër sëñ Touba ga ca jumaa ja mu gàttalu ko fa Cheikh Mouhamadoul Mountakha. mu jox koy kàddu jaajëfal ko ñu door a jàll yóbbu ko ca këram bu soobee yàlla. alhamdulilah jërëjëf Serigne Xaaru Jaxate macha allah tabarakallah jërëjëf macha allah ci kàddu yi yan ngay soññee kàddu yu mujj incha allah. waaw kàddu yu mujj yi day sant yàlla rek te dollee góorgóorlu. xam ne suñ borom mi ngi ñuy farle. mi ngi wane ne it innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu lahaafizuun
jamono dafa toll ci matérialiste ci wet goo xam ne bépp secteur bu ñu toppatoowul jël ay moyens def ca dañuy defee ne daa war a dellu gannaaw daara di secteur boo xam ne bu dee ci wàllu googu kenn toppatoowu ko waaye nag jullit yi ñu ngi ko ngoyal seen bopp kon ñu ngoy ta xam ne ku ci ngoy yàlla moo lay jàppale incha allahu taala incha allah. jërëjëf macha allah mbokk yi nga xam ne yéen seetaan seen site Rafah TV ñoo ngi fii aéroport international Blaise Diagne ba tey di négandiku gan gi daal di génn incha allah jóge ci bunt bi nga xam ne fële war a jóge bàyyi ko fële ci Dubaï di champion boo xam ne mooy jël première ci jongante alxuraan ba doon am foofu ca Dubaï yàlla dogal incha allah tey ñu war koo teertu mu wàcc fi léegi incha allah moom la ñu xaarandi nii ñu ànd ak Rafah TV fas yéene nañ incha allah lépp loo xam ne wàcc na fa ngeen war koo xam ne bu soobee yàlla dana ci def suñu kéemtalaay kattan fexe ba ngeen am ko lépp rek ngir lan terale ko doomi alxuraan yi ak doomi sénégalais yi asalaamaaleykum wa rahmatullah incha allah macha allah ba tey ñu ngi ci biir aéroport international Blaise Diagne ba tey mbégte mi daal wax dëgg yàlla foo ko takk wees na ko wallahi kii ñu ngi teertu dafa mel ne sama doomi xol dafa mel ne sama doomi bopp joxoon maa ko jural sama bopp te yëg-yëg bi ma ci am ñun la ci ñëpp am ñoo ngi taxaw ak suñu Ousseynou Mboup macha allah te yaakaar naa li may wax nii yëg-yëg boobu moom man ba ci am fii ñëpp moom la ñu am wax dëgg yàlla dañoo mënuñoo téye nit ñi sax bu baax dañ leen a bàyyi ngir ñu wane mbégte mi nekk ci ñoom suñu Ousseynou Mboup ban mbégte mi ngeen am ak fan ngeen bàyyi ko nii wallahi mbokk mi ñi ngi am ci mbégte moo xam ne mënuñoo wax nu mu toll alhamdulillah parce que l'islam moo am ndam alquran moo am ndam Sénégal moo am ndam muy doomu ñëpp di ko bégee ku nekkoon sañ ngaa jur doom ju mel nii tey nag l'islam moo am ndam man maa ngi jógee Dakar table Tivaouane représenté daara Nasrallah li tahfizil Qur'an indi suñu taalibe yi ngi ci buntu bi ñu ngi ñëw ci njiitu imam Sock muy imaamu ratib ci Lamsar yore daara li tahfizil Qur'an maam Socé Sock ñi ngi ànd ak Oustaz Mar Ndiaye mu yore daara li tahfizil Qur'an ñi ngi ànd ak imam Diop table Tivaouane mu yore daara li tahfizil Qur'an ñu ñëw nag représenté daara commune table Tivaouane Diegsaw yëpp di wax ne l'islam moo amati ndam l'islam moo amati ndam gis nga niñ tertoo woon Lions yi fii tey moo waroon a ëpp macha allah nit ñi ñëw fii tey ñi ñëwoon tert ci Lions yi moo waroon a ëpp wallahi gis nga ni nit ñi toll mais alxuraan moo mel noonu alhamdulilah kenn mënu koo suul déedéet mukk ci àdduna yàlla moo wàccee alxuraan moo koy wattu moo koy jox ndam moo koy jox ndam ndam bi njëkkul ci Sénégal te du fi mujj incha allahu taala ndam li nag dañ ciy ndokkeel sëriñ bi nga xam ne moo ko jàngal ca daara ja sëriñ Cheikhouna Cissé ñi ngi koy ndokkeel di ndokkeel waay juru xale bi nga xam ne ñoo ko jox sëriñ Cheikhouna ba mu am di mu ndam li mu indil Sénégal ñu koy rafetlu lool di wax ne nit ñi nañ fonk alquran lépp lu fi nit jàng baax na waaye alquran na gën ci li ñuy jàng li ñuy jàng alquran na ci gën bénéfice bi alquran am leneen amu ko kon nag ñi ngi ñaanal suñu doom ji nga xam ne moo indi ndam lii yal na yàlla tegal ko ci ay ndam yu bare soxna Ndeye Mati siggil na képp kuy jullit Ndeye Mati moom soxna la ma ne yëkkati na xoolu képp kuy jullit alhamdulilah jërëjëf ñun suñu amoon lu ñu gënal waxuma table Tivaouane sax mais Pikine nag yëpp daara du fa des macha allah lu ñu mën mobiliser nañ ko ngir ñëw ci bés bi fi mu nekk nii am na kaar yoo xam ne accès guñ alhamdulilah kon ñu ngi sant yàlla di leen sant yéen itam parce que seen liggéey rafet na trop Rafah TV ñu ngi leen di sant man maa ngi leen di suivre surtout yow maa ngi lay suivre bu baax a baax ndax olof yi dañuy wax ne ñi bokk teen ñooy lax soo ay got arab yi ne innal qarina bil qarini yaqtadi kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah jërëjëf am na solo lool macha allah barakallah fiikum tabarakallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh soxna si ñoo ngi lay nuyu baax di la ziyaare waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi delloo ziyaar bu baax a baax te di leen nuyu yéen tamit tur bi naka la Maam Jaara Buso Maam Jaara Buso macha allah ñu gis wax dëgg yàlla seen rafetaay bi gone yi macha allah ni ñu def nii mel ne dañoo bàyyi ko ci daara en tant que ñu teertu seen moroomu jigéen mi nga xam ne seen champion nga xam ne mi nga jógee ci Dubaï ñëw fii lan mbégte moo leen war a dugg ba soxna Jaara nga ànd ak donga yi nii ñëw def mobilisation bu rafet bi waaw alhamdulilah xanaa sant borom bi tabaraka wa taala rek muy ndamul Sénégal waaye nag dolleeti ci muy ndamul soxna yi loolu moo taxoon comme daaray soxna la ñu jël xale yëpp rek indi leen ngir ñu teertu sunu champion bi nga xam ne moo ñu indil ndam li gën a dàq ci ndam yi te mooy ndamul alquranul karim ngeen bàyyi ko ba fan ñu ngi bàyyi ko Dakar Sud Foire waaw Sud Foire macha allah nga xam ne bàyyi ko Dakar te lii rek mooy nekk yitte ji nga xam ne moo leen tax a jóg ngir ñëw teertu ji yitte ji rek wala dafa amoon yitte yeneen yitte yoo leen dox yéen yitte ji rek moo ñu yëkkati woon ndax nag waaw alxuraanu karim ndax yitte gënu koo kawe yitte gënu koo rëy ndax ñun yitte ji rek lañ am lii mooy sunu ndam li nga xam ne moom mooy ndam li tax ñu naan ndam macha allah mooy ko li alxuraan wax kullu hizbin bimaa ladayhim farihun gis nga ko wax dëgg yàlla nit ñi fi ñu mënti nekk rek yitte ji ñu am mooy bu alxuraan amee mbégte Sénégal yëpp a koy bokk rawatina doomu daara yi sëñ daara yi nga xam ne ñooy jàngale moo xam góor ñi wala jigéen ñi wax dëgg yàlla ñoo ngi def effort yu rëy
ngir jàngal ndaw ñi macha allah gis ngeen ko benn ngi nii wax dëgg yàlla daara soxna Jaara Buso ji nga xam ne ñoom lañ fekk fii ñu taxaw ci aéroport international Blaise Diagne bi ànd ak seen sëriñ soxna Jaara Buso macha allah ñu taxawaay bu rafet bi ñoo ngi leen ndokkeel bu baax a baax yéen tamit wax dëgg yàlla di leen wax ne gone yi tamit yàlla na leen yàlla def ñoom ay mag ñuy dem bay dem ci ay concours ñoom tamit di ko fa jël incha allah rabbuna jërë ngeen jëf macha allah donga yi yàlla may la ngeen mokk alquran yéen ñëpp dégg ngeen doon bokk ci saalihaat yi incha allah dégg ngeen yàlla leen sama borom defal macha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ngeen ñaanal seen télé bi nag télé bi mooy Rafah TV moom télé la boo xam ne moom daara yi rek ñoo ko tax a jóg moom ci daara la ñoo ngi def émission bu ñu wax kaddu daara di jàllale xut bi am solo si Amadou Rafah yi macha allah ñoom la kon nag ñaan leen ne Rafah TV ca kaw ca kanam incha allah Rafah TV ca kaw ca kanam. wax leen ko wala da ngeen ko mën ko na Rafah TV ca kaw ca kanam. macha allah soxna Maam Jaara Buso jërë ngeen jëf macha allah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ni ñu leen ko waxee mbokki ba tey ñu ngi fii ci aéroport international Blaise Diagne liggéey bi gis ngeen ko wax dëgg yàlla ni ko mbokk jullit ñi tertoo macha allah muy liggéey bu rafet ñu ànd ko kilifay réew mi yëpp Sénégal ñi président yabal Abdoulaye Dia mi nga xam ne moom moo méngoo Sénico ak kilifay sëñ daara yëpp ku mel ne sëñ Xaadu Jaxate ñu torox sëñ Alhaaj Ndiaye Cheikh Ndindi nii ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñoo ngi koy taxal macha allah ñu ñëw ba fii ngir lépp rek tertu suñ champion bi nga xam ne mooy jógee fële ci Dubaï di soxna Ndate Siis ñu ko ñaan sama borom subhanahu wa taala sàmm ko aar ko ci barke Cheikhul Khadim sëñ Alhaaj Ndiaye Cheikh Ndindi ñu bëggoon a xam yéen tamit ndeysaan macha allah liggéey bu rafet bi nga xam ne moom la Sénégalais def ngir tertoo ko soxna si nga xam ne mooy jël champion du monde ci alquranu karim fële ci Dubaï ci musabaqa Fatimata bintu Mubarak ñu bëgg a xam incha allah rabbuna lan mooy seen taxawaay bi fii ak lu waral ñëw géeg yooyu incha allah. waaw jërëjëf loolu xam naa kàddu yu gàtt le doon mooy li ñu fi tax a teew mooy ànd ak mbégte mi ñi nga xam ne ñoom la ko jàllale seen loxo muy Serigne Cheikhouna Cissé ak soxna Ndate Cissé mi nga xam ne moom moo doon def jongante bi am ndam lu rëy lii muy dem ca Dubaï noonu ko waxee léegi daje faak 48 pays yu mu doon jonganteel yàlla dogal mu jël première loolu nag di lu am solo loo xam ne lu ràññ ko la lu mat a bàyyi xel sant yàlla rek xanaa di wax na rek ñu gën a bàyyi xel daara ndax wax dëgg yàlla jot na sëkk nag ñu delloo njukkal daara jot na sëkk nag ñu bàyyi xel daara budget Sénégal jar na sëkk koo xam ne joxe ko benn moyen amul yenn kii mu def affaire boppam indil la ndam lu rëy nii war nga koo bàyyi xel bu baax a baax a baax na xam ne daal lu la teewoon a bàyyi xel léegi war naa dañ nag ndax wax dëgg yàlla ndax sag bi rëy na lool dara ji rëy na lool ndam li rëy na lool loolu moom ñu ngi ci bàyyi xel baax di sargal seen daara yëpp nag di ndokkeel seen daara yëpp ndax liggéey bi seen liggéey la yàlla na yàlla fay yàlla na yàlla aar soxna si yàlla na yàlla aar Serigne Cheikhouna ak mboolem waa daara ñëpp bi barakatul Qur'an karim asalaamaaleykum kaddu kan ngeen tee wala da ngay ñëw ngir teertu rek ànd ak ñëpp rek waaw man maa ngi ñëw ci turu Ligue des écoles coraniques du Sénégal mooy rabitatul madarisil qur'aniyya fi Sénégal rabita boobu nga xam ne man maa yor seen kaddu gis naa fi ay kilifa Serigne Khadim Ndiaye mi nekk al aminul am mi ngi fi secrétaire général bi Serigne Khadim Diakhaté mi nga xam ne moo jiitee Faran Touba agsi na fi ñoom Serigne Khadim Touré mbooloo daal gis naa leen fi wax dëgg yàlla ci membre rabita bi nga xam ne ñoom mbir mi seen mbir la mbir mi alxuraan ni ma ko waxee rek alxuraan moom amul kuréel alxuraan amul xeet alxuraan amul askan alxuraan amul frontière amul continent ñëpp ñoo bokk li ñu ko bokkee moom mooy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu jërëjëf macha allah sëñ Alhaaj Ndiaye Cheikh Ndindi kàddu yi rafet na lool macha allah ñu laaj mbokk yi nga xam ne incha allah ñoo ngi ñëw en tant que ñëwal ñoom ñoo ngi ziare sëñ bi ñoo ngi leen ziare baax macha allah di leen nuyu ci kàddu gi nga xam ne moo Rafah TV ngeen ñëw fii tey jógee ba Touba ñëw fii en tant que teewal maire bi ci yéen kàddu ngeen ñëwee fii incha allah ak yéen tànk waaw ñoo ngi lay fay nuyoo di nuyu waa réew mi yëpp di nuyu nag waa Touba monsieur le maire Abdou Lahad Ka moo nu yebal ñu ñëw fii man la Baye Modou Ndiaye ma ànd ak Serigne Mbacke Soxna Lo moom sëñ Seexum Daaru Rahman jiite commission bi nga xam ne si moo yittewoo njàngum diine mi ci biir mairie bu Touba mu yabal nu ñu ñëw teewal ko fii nag teertu si soxna Ndate Cissé mii nga xam ne si nii moo génnoon dem ba Dubaay waaye tamit jongante gan fa doon def ci ay réew yi fa sant ko moom mu gàddu ndam loolu andil na ko fii ci réew mii loolu nag yëg-yëg bi nga xam ne si moom lañ ci am nag ñun waa Touba loolu sax du doon guleet xañ na waaye nag li wér te wóor mooy ndam la loo xam ne si ni kenn ko xam ne si ab murit nga di jullit dina neex ci yow ba àgg ci lool comme nii mu neexee ci ñi ñu fekk fii ci Ndakaaru waaye tamit nag monsieur le maire mi xamal ne population Touba bépp ñu génn bu alxamesee ngir tertu ko ndax moom moo koy tertal boppam ànd ak 17 adjoints au maire yëpp ànd ak téeméeri conseillers yi nga xam ne si ñoom la sëriñ bi teg ci dëkk bi ñu ànd di ko liggéeyal waaw léegi daal ñi ngi ñaan ñëpp ñu génn teeru ko loolu mooy li nga xam ne si ne moo tax ñu déplacé tey ji Touba
ñëw fekk si ñëw gi nga xam ne si moom la ñibbi si fas yéene ànd ak moom ba ca këram waaye tamit bu ñu fa jógee dem Touba ngir waajal teertu bi nga xam ne si moom la ñuy def alxames. comme daal commune rurale bi daal ñoo ngi waajal ci liggéey boo xam ne bu am solo la ngir lan saa yoo xamee ne jógee ne fii Dakar wala jëm fële Touba daal teertu boo xam ne incha allah fas yéene ko taxawal. waaw ñu ngi koy waajal baax ñu ngi koy waajal ci sonorisation ñu ngi koy waajal ci communication ak fexe ba ñëpp yëg ko fexe tamit ànd ak moom ci sécurité ak lépp ba nga xam ne si bu dikkee population Touba bépp kenn ku nekk di nga ko mën a séen waaye di nga mën a saafonte ak moom ànd ak moom gunge ko ba mu siyaare sëriñ bi jël ndam li jox ko sëriñ Muntaxa sëriñ Touba mi nga xam ne si nii mooy borom Touba cey tamit ndam li doon ndamam di ndamul sëriñ Touba di ndamul waa Touba gépp loolu daal ñoo ngi koy waaj moo tax ñu bëgg teel a dellu waa Touba ngir waajal alxames ji incha allah. jërëjëf sëñ Mara Ndiaye ñu ngi leen di baax sëñ bi ci mbek soxna macha allah ci kàddu yoo nga xam ne moom lañ indi fii ngir teewal fii monsieur le maire Abdou Lahad Ka di ko ñaanal sama borom moom tamit macha allah yàlla taxawu ko sàmm ko aar ko ba liggéey bi mu gën a woyof ci moom bu baax a baax macha allah kon ni mu ko waxee rek kon jox nañ leen dig daje incha allah ba alxames ak jàmm fële ca Touba incha allah di tàmbalee ngaabu daal ba jëm ba jumaay Touba ba daara ji nga xam ne fa la gone gi jàngee mooy Bustaanul Aarifin ci njëtal sëñ Cheikh Nassis incha allah ñoo ngi leen fay xaar bu soobee yàlla incha allah di leen jox dig daje lii leen ñu indi leen tey fii nga xam ne mooy aéroport international Blaise Diagne ñu àndoon nag Rafah TV sëñ Mourtala ci cameraman bi macha allah di leen jox dig daje ba beneen yoon ba soobee yàlla wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulilah mbégte mi nga xam ne moom laa am moom la ñëpp am rawatina sénégalais am mu ko raw ñu ngi fii ci biir aéroport international Blaise Diagne bi wax dëgg yàlla candidat baa ngi fii waaye gis nga mbooloo mi ni ñu bëree sénégalais yi wax dëgg yàlla ñi ci ëpp dañoo bëgg lu baax macha allah gis nga ñu bare ngi fii wax dëgg yàlla presse banque ñoo ngi fi ñëpp ngir lan yitte ji rek ngir ñëpp gis ki nga xam ne mooy xale bi champion bi macha allah dégg nga mbooloo mi bari na ñoo ngi ñaan sëñ daara yi ñoom génn ci biti waaw wax dëgg yàlla waaye nag fii jamono ji tey ji wax dëgg yàlla yëf yi mbirum sëñ daara yi la waaye sëñ daara yi dong nekkuñu fi ñëpp a ngi fi ngir lan ngir am mbégte ak contentement bu baax a baax ci liggéey bi gis nga sécurité bi ni ñu taxawee mbooloo mi gis nga ko ci biti liñ leen téye woon waaye mujj gi kenn mënu leen téye ngir bari waaye wax dëgg yàlla nag alhamdulilahi rabbil alamin daal wax dëgg yàlla lii la ñuy séntu ci bis yu mel nii waaw lii lañ bëgg Sénégal di ko defal lu ko raw dañoo waroon na fii ba Thiès fii ba Mbour lépp rek di ay sénégalais yoo xam ne dañoo ñëw ngir lan ngir tertu champion bi nga xam ne mooy champion de alquran bi nga xam ne moo bàyyi ko fële ca Dubaï di Soxna Ndate Cissé ñu koy ñaanal sama borom subhanahu wa taala def ko mag sàmm ay waajuram alxuraan yi nga xam ne moom yàlla moom la def mokkal yàlla def ko mu doon barke ci moom te moom faatu wàlla barke Cheikhul Khadim yàlla defal ko yeneen dooni jullit yu bare ju doon macha allah si Mourtada gis ngeen ko wax dëgg yàlla liggéey bi rafet na lool gis nga sécurité bi
sëñ Abdou Lahad Dia moo ànd ak gone gi mi ngi ci biir moom wax dëgg yàlla moom mi nga xam ne mooy borom Sénégal lu bari ci liggéey bi moom la macha allah ndaxte wax dëgg yàlla moo njëkk a taxawal lii ci bokk na ci njëkk a taxawal lu mel ni ci Sénégal ngir ngir soññu xale yi ci liggéey bi macha allah wax dëgg yàlla gis nga ko macha allah yëf yi daal mi ngi ni tabaarakallah gis nga donga yaa ngi nii tabaarakallah gis nga ko si motala gis nga yëf yi moom waaw alhamdulilah ñu xaar fii duñoo bëgg am moom image lu mu néew lu mu gàtt ñu am même benn interview bu ndaw rek laaj ko incha allah bu ñu ko waxtu bi mayee kon nag ñu ngi ciy biir incha allah rabbana ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا صدق الله العظيم aw ma seen fay ndax bu leen neexoon mënoon nañoo toog duñ génn waaye lii day wane ni ñoom bëgg nañ alxuraan coono mbégte la waaye yàlla baax na alhamdulilah xanaa ma yokk li ma doon def di ñaan yàlla mu gën a dëgëral alxuraan ji mu def ma magum lislaam yàlla moo ñu dimbale rek bañ niñ ko war a taree ñu taree ko noonu waaye ñun du suñu mën a jàng daal. man nag tey ma ñëw fii ci turu président de la république Macky Sall mi nga xam ne dafa am fu mu teg daara ba créer ko BADEA tuddee ko bureau d'assistance aux daara et aux diplômés de l'enseignement arabe jël ko dëkkal ko ci biir présidence di ko saytul boppam kon je crois que lii tey fierté la pour moom président de la république mi nga xam ne tey dafa xam ne tey lii nombre de daara ci Sénégal buñ ko dee xool sax bu ñu waxul ne moo ëpp école française yi li ñuy rawante du bari
waaw nga xam ne nag loolu kon njàng yëpp a baax rawatina alxuraan nga xam ne dëkk bii ñu nekk muy Sénégal on est à plus de 95% de musulmans kon suñu amee tout tànk bu toll nii di jigéen di ndaw mën a jàng ba dënnam fees tabarkalla macha allah li ma koy ñaanal mooy yàlla bu ko cat jëkk yàlla la ko yàlla lafal cat waaye sant aussi sëriñam bi ko jàngal muy sëriñ Cheikhouna Cissé mu juddoo Touba màggee Touba jàngee Touba kon li mu mokkal ba mën a dem ba Arabie Saoudite kii Dubaï di ko fa tari daje faak ñu dëkk Arabie Saoudite daje faak ñu dëkk Koweït daje faak ñu dëkk yeneen i dëkki arab mu mën fa génn premier kon loolu ñun suñu fierté la ñu waa Sénégal tey ndam li ñu am ndamu Sénégal gi yëpp la waaye ndamu ñaari waajuram ak ndamu sëriñam may remercier en même temps nag le président Abdoulaye Dia parce que lii tamit mooy wane ne moom alxuraan lay dund alxuraan na ko ñor mobilisation bi yëpp moo ko fi indi encadrement bi yëpp moo ko fi indi ba xale bi wàccee ba tey ñi ngi waxtaan ñi ngi diisoo ñi ngi waxante ay kaddu may tamit félicité waa Touba félicité daara ya nekk Touba nga xam ne seen délégation ñëw nañ fi ci turu ki Serigne Mountakha jiital ci daara yi mu Cheikh Mouhamadou Xaban ñëw ànd ak ñoom Serigne Xaali Jaxate gis naa leen fi ak ñoom Alaaji Ndiaye Cheikh Ndindi ñoom tam ñu jóge Touba pour ñëw sargal si xale bi kon nag tey ku nekk bëggoon nga jur soxna Ndaté Cissé mii kon nag yàlla na ko yàlla may fan bu gudd yàlla barkeel ko yàlla may ko lafal ko ca daal ndax ci tweetu président Macky Sall wallaahi azim ci laa njëkk a gisee ne soxna Ndaté Cissé lauréate la ci tweetu président Macky Sall kon lu ko ñor la lu mu teg fenn la kon nag xam naa ne ni mu koy defalee ñi indi leneen rek dina ko defal ndax li mu def tam dafa rëy